waaye nag jéem a jël moom mooy yee gaañu ndax daa war magam bi naan ndékki ndax ndékki daa am solo si sunum réew ndax bu ñu xëyee suba ñun Sénégal dinañ ut mburu def si chocolat wala beurre wala petit pois nambeton ñoom ñëpp si biir waaye xam naa ne may def Fodé booy laaj oo mu tàggil ma jéem a jën benn mbay ba àdduna yow jot si Fodé waaw xanaa Fodé booy newu fi waaye Fodé waay kaay waay waaw maa ngi ñëw waay yow ah toogal Fodé tey dafa am ndax ak tiis jéem a jën moo gaañ jéem a jën moo gaañ bi bëgg nga tàggal ñu ko ndax dégg naa àdduna ba àdduna sa ba léegi yow yaa tax a tàgg dangaa tàgg ba yàlla wàcc ci la aaya ci suratul nambar bi ndax yàlla nee na laa tase xaa fi leen yaa dina xolan doon tolli min tàgg taali wa min nga Fodé booy fit ci naa ni kon léegi nag dama bëgg nga tàggal ma jéem a jën benn may waaye dafa kaa tàgg amoon na benn way ba mu gaañoo dafa dawul nga di ñëw ñamin taanik ñamin soble bën nga yóogee doon ko jooy li ma gis fii mu la xonxa kalama law ceebu jën boo ko tanxee mu ni ciib boo ko loogee mu jàll tàggal la ceebu jën waaye kon dañuy jublu si yenn kaay rek tàgg ceebu jën doomu kenn nag bay ñu ne moo faatu sàgg si Yoof arab kaani sa daaru xeeñ faatu yéet sa daaru forom nogay boobar sa daaru wex nday pataas sa pataas soxna laaj sa laajan nday mati Dakar sa daaru safaan moor ñambi moor lingam ipra sa pamit isaa géej sa daaru bëli dafa karot awa nawe kumba jaxute sëriñ soble di sëriñ sigi faat bas basante samba sante mareema bisaab sa bisaabeel seyna bu jimboo antenne la ji njaayo ndox sa lat dëgër keccooro bi ne yaasin diwluñ sa sunaa kos bu njaariin ki na xorom sa gaañjur ajaa ngot sa géej ju mbuur ajaa yaboy sa tefesu Ndar géej dëgg la faalu rax di mag wala rak sigi faatu nday xujja gas sa Tuuba gas doon sëy Ndakaaru alaaji mat di bàyyi sigi faatu nday xëri këriñ di yaay sigi faatu mbokki siñaan mbokki parfumé mbokki teelaanga mbokki samam obuma ñu ne ñoom nakar di leen tàgge seen mag seen di jaay seen umpaañ seen tànta ceebu jën gaay na si dëkk ba naan yoo ñaan na gërëm ñu kànn ko si dëkk ba naan sàkka bi di ñaan yàlla ndox mi tegu si kaw bi yàlla seet si kaw ceeb bi bañ bi koy sàkka bi yàlla na ko yërëm bi jaaxi seexi naa put si barke wala imam waaw imam kay waay nga waay def leen ndànk rek xaar naa leen ba tay imam def leen ndànk rek imam ngi sëñ Daw li xaw man xam naa ne li xam dara la ci mënul li xaw ma gaaw doo ma may ceebu jën benn mbay doy da ngay ceebu jën benn mbay toog na xam ne bu li xaamal sama bopp bu li xamul rek man ma li xam ko maa fee suppu kanjaw dama daaw sunu ko mbala xoyaa soo ju mooy biram ceebu jën su ma faamee waxtu 1 heure dana ma neex mbaa waxtu 2 heures et demi jigéen bu xees na ma ko taajal mbaa jigéen bu ñuul gën a jekk moo ma gënal loolee dana ma neex lool ci waxtu 1 heure buñ ko daal yëg ci digg kër gi nan sa ñun ñëpp ñu bokk ko daal di koy tiim ku ci tànk bu rëy dana fa jóge kon nañ si génnoo yàlla si ëpp démb ba léegi maa ngi doon maa ngi leen def jàkka ji kon nañ si génnoo nanu si géeto asalaamaaleykum salaam. waaye imam ni nga jubluwul ruux bi jàkka ji bi doon lan sama ruux imam sa coppati mbaxana bi moo la laal waaye du ruux sa coppati mbaxana bi war naa mën a jóge foofu di lonk ba ci saam kii bi loolu tegginu imam yow bu nu fontoo kat yow bay dox bi muy ñëw si jàkka ji ba léegi du ni leen dox bi asalaamaaleykum lay bañ waaw bu la fi fekkoon nga ne asalaamaaleykum di nga xam asalaamaaleykum bu dee dox bi bu fekkee day bañ asalaamaaleykum nga ne ko bonjour wa rahmatulah yàlla langage yëpp lu dégg nga ne bonjour wa rahmatulah taala wa barakaatu daf leen daal ma jàngale dañuy wax muuma mooy jiite man maa ngi xam muuma wóob wàppati mbéy mbéy mbaba jeex
Madame Xiis Mbaj. Xiis Mbaj. Xiis Mbaj. Xiis Mbaj. Xiis Mbaj. Xiis.